وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي نيو مبالوم ييب، نيجي نيو مالكية تي في، نيجي جوتلي سون نيو مجام تي سون خريط سون بوك سون سوبي الحاج مختار نجاي الأمين نغا خمني كو قم الأمين خمكو تي كيبارم كيبار غوغو موي كيباري سيد الحاج مالك كو قم kepar gogu xam nga tariqa bi xam nga diine ji xam nga mbax lepp ñu koy jaarale suñu nuyo ci mom ak nuyo hadra bi yeb mu agale ko ci al khalifa cheikh boubakar ibn cheikh mansour ibn cheikh sayyidi al haj malik radiyallahu anhu wardahu ñi ngi sant yalla bu baax ci sen taway ci bes bi nga xamne bes bu magla ci ñun waye tim gan ñi ñew ci ñun nek gan ñu mag ci ñun besi ziyara la ngir yalla besi fatali kolere la ci yalla besi sante yalla la ndax talibe yi ñoo ci bare ho tan bes bo xamne dañ koy ziyare du bes bu rek moy besi ziyare at bi yeb ubbe ko na pour kep ku bëgg ziyare ziyare waye bes bo xamne talibe yi ñoko tannon di dajé ci ron maulana cheikh ibrahim radhiyallahu anhu ñew ziaré ci ngir yalla bessel colère gi nga xamne yalla rek moko waral colère gog nga xamne mbeugël moko sos te mbeugël lepp lu sos lu ci jëddo lu ko sos moko gëna mag lepp lu talibe yi def ci bes ziaré li waral lolu moy bëgg yalla bëgg yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bëgg yalla bëgg yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam nak mo gëna mag li talibé bi def bu ziyara ji mo gëna mag adiyé ji mu yobbu mo gëna mag teranga bu mu yobbu ndax damay wax ne ku xass ba bëgg ngir yalla man ta joxé lu ëpp lim ñëk joxé moy bëgg ngir yalla lepp lu mu joxé ci rek lam joxé won bu ñëk mom lay jëma firi ziyara nak xam nañ nan la tollu ci l'islam yoonte sallallahu alayhi wasallam wax na ma zara rajulun rajulan حبا في الله وشوقا لملاقاته الا وناداه ملك من خلفه وقال له طبت وطاب ممشاك وطابت لك الجنه كان دو زياره مبوكام سي الله غير بغكو غير ام تشوفل سي داجيك موم لومي ملاكان كوي او سي غناوام ديكو واخني كو تيغا سا دوخ بي تينا الجنه تيلا نيال لولو زياره جوليت بو نيكاب جوليت رك مان نكو سي امين رواتينا زياره كو خامني ني موم موي سا جانغال كات moy ki lay omat omat la yobul la fan yobul la ci bopam yobul la ci bakanam way ci sa borom la lay yobbu lolou amut bes bu ko gëna mag ci besi ndax talibé rohok talibé moy mbeugël waye rohok mbeugël nak moy ziaré rohok mbeugël moy ziaré ku amuton serigne xamuton yonam man na ziaré yalla xamala ko ci ku aguton ci yalla man na ziaré yalla agala ko ci yalla ku amuton ay hajom man na ziaré yalla fecc ci hajom mi ku nek rek ci kem ni lim bëgg ak ci kem fi itém ag lolu mom moy ziaré yi nga xamné ni mom lañuy def ñi ngi rafetlu taxaway malikiyé tv ci ron alhaj mukhtar ndjay alamin bi nga xamné lepp luñ xewle rek gis ko muy jangalé bu muy tari jangalé mu rafet ñi nga xamné ni mom la jangé ci ron al amin xamé ci né julni mbokk lañ ben lañ xamé ci né tariqa bi mbokk gu gëna jago la muy dund loolu di dox loolu diko jëflanté ak ñun wayé mu yaatu ba nga xamné julin ñepp xañ nañ ci ñing koy ñaanal yalla di ñaanal télé bi yalla dundal ko ba nga xamné dana li olof di wax tur wuy borom yalla def ci loolu barké sid haj malik fenci boba fu télé di ag rek télé bi dana fa ag lu télé di jëriñ rek télé bi dana ko jëriñ yalla yalla def lolu ya rasulullah sallallahu alayhi wasallam barki cheikh ahmed tiyan barki mawlana cheikh ibrahim radhiyallahu anhu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.